asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñu baax a seetaan ak a déglu ci seen émission bii di Mujibatu Ramadan ci seen site ëttu xam-xam ñu dellu si waat ak yéen ci ñaar fukkeelu fan ak juróom-benn maanaam ñu jege lool li nga xam ne mooy salaatul fitri yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm mel ne ñoo ngi gën a xuus di gën a jaaju ci koor gi liñ ci gën a war ci warteef yi dina ci bokk ñu bari taxawaay bi yokk jaami yàlla gi yokk tamit ñaani bu baax a baax bu ñu fàtte saabu yoo jaam jullit bi saabu jaamoo yàlla ba pare rek lim sa war a teg mooy lépp loo xam ne ay soxlaam la namm na ko te bëgg-bëggam la yéeneem la mu taxaw jàkkaarloog suñ boroom toroxlu ñaan ko suñ boroom dolli ko ca rawatina nag ci biir weeru koor waaye rawatina ci fukk yu mujj yi ndax fukk yu mujj yi suñ boroom moo ñu ko dig te digub suñ boroom du nax saay moo ne ci fukk yu mujj yi dinaa leen ci goreel képp ku ko woor ci sawara ci laay ubbee bunti aljana yi tëj li nga xam ne mooy bunti sawara yi te it dina ci dig képp koo xam ne si ne nii yombalal nga ko fukk yu mujj yooyu te sellal ko suñ boroom day am lu ngëneelim ci denc moo tax ñu ni kon bokk na ci warteef yi ñu bëril ci jaamu yàlla gi baax a baax yokk taxawaay bi yokk njàngum Qur'an bi bu baax a baax di ko taxawee fukk yu mujj yi suñ boroom defal ni ci li nga xam ne mooy saadatu daarayni kon mbokk yi ñoo ngi taxaw foofu ci di xaar suba ci waxtu wi insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullah